asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan mbégte la ñuy am di dellusiwaat suñu émission découverte comme li ma leen ko waxee émission découverte moo leen di xamle ak seen i ndaanaan seen i artistes comédiens ñëpp tey nag moom balaa may dem fenn dama leen di bàyyi ngeen dem découvrir kan mooy suñu invité tey. salaamaaleykum Sénégal salaam àdduna maa ngi ziar ñëpp man la Momo Dieng artiste chanteur compositeur maa ngi juddoo nag dëkk bu ñuy wax Bargny département de Rufisque foofu laa màggee foofu laa jàngee nekk doom ci feu El Hadj Ndiouga Dieng àdduna yëpp xamoon ko mu nekkoon woykat bu mag tey nag may nekk ganu Ndeye Fatou fii ci SeneNews émission découverte kon nag ma bëgg gars yi ngeen waajal ko bu baax ndax du yomb de mën ak Ndeye Fatou rek suñu jàkkaarloo dina metti lool dina neex ayca. comme ni ngeen ko gisee Momo Dieng moom mooy suñu invité tey émission découverte Momo maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokk internet du SeneNews TV. Ndeye Fatou maa ngi lay fay di nuyu mbokk internet SeneNews yëpp vraiment di am mbégte lool ñëw fii tey jàkkaarloog yow. ñu fas yéene waxtaan nag waxtaan bu am solo comme ni ma ko waxee. comme ni nga ko waxee rek tey waxtaan bu am solo la ñu fas yéene waxtaanee mais Momo ñu bëri dañu lay faral di gis ci télé bi di la gis ngay génnee ay clip et tout mais bëgg nañu xam réellement kan mooy Momo tey jii nii Momo doon expliquer Momo dans sa vie sociétale lan mooy expliquer maanaam Momo lan mooy habitude am bu xëyee la lay def ak lan moo nekkoon say habitude avant ngay dugg ci milieu bi. waaw Momo nag benn jeune la rek comme jeune yëpp. juddoo Bargny ni ma ko waxee sànq département de Rufisque màgge foofu foo comme bépp xale waaw parce que foo nañ jàng nañ aussi biñ ci tolloo donc te ba tey sax weesul ndax jàng moom du wees et que mën naa ne daal passé nañ sunu jeunesse ni mu waree mais nag comme ni muy dundee chaque jour mooy comme ni jeunes yëpp di dundee rek. li suma papa Youssou Ndour ne ni ngeen di solo noonu lay solo ni ngeen di waxee bon ni ñuy solo ak dundin bi noonu lay dundee noonu lay dundee mais nag par rapport ak métier bi nga xamante ne dama koy jàppee rek comme ku xëy aussi dem sa bureau rek toog di liggéey bu ñu fa jógee tamit dañuy delluwaat ak famille bi dund ko ak ñoom lekk ceeb naan ataaya waxtaan des fois ñu jël guitare bi fële xam nga. kii fecc fii kii daw fii waaw naturellement. mais tey jii nii sa vie avant ngay nekk star doon ngay yéeg ci car di yéeg ci tataay comme yëpp est-ce que léegi nii nga nekk artiste ñëpp xam la yaa ngi koy mën ba léegi. waaw loolu moom du ma ne maa ngi koy mën nag. dina difficile lool parce que bu tey ji boo yëgoon moom ci car rapide Ndiaga Ndiaye mën na nekk mën nga ko def waaye bu boobaa tamit ñi nga fa fekk moom xoolin bi moom dina demee neneen bien vrai que nag daan naa ko def parce que dama noonu bu ma doon dem école des arts di jàngi Yoff diggante Yoff ak VDN ba dama doon jël car dama doon jël kalandoo wàccee pont Foire bi noonu ci suuf dox yéeg ba ci kaw noonu jël car rapide chaque jour loolu laa doon def des fois sax ma dox parce que des fois dama doon bëgg carrément de inspiré waale ak yu mel noonu moo dama doon préféré dox dama doon doxee VDN foofu noonu ba Foire bu ma wàccee bu ma xamee ne sonn naa ma jël kalandoo doo ko yegg Yoff des fois ma def noonu waaw yeggale ko. mais sa vie d'avant ak léegi lan moo ci changé. waaw mais c'est normal dina am benn changement bu ndaw parce que li nga mënoon di def mënatoo ko. mais en tant qu'artiste est-ce que di ngay faral di yëngu ci ay social loo xamante ne dañ koy def pour société bi et tout di ci faral di yëngu. mais bien sûr loolu dafa am solo. nag aussi Sénégal tamit dañu baaxoo loolu bu dul dara chaque jour ñu ngi koy def chaque jour déjà rek bu dul dara di nga def ay génne loo xamante ne tey jii di nga ko jox ñi nga xamante ne seen loxo seen voilà mu ngi noonu rawatina nag côté bi nga wax loolu dañ ci yëngu bu baax aussi dañ ciy faral di liggéey ak sunu staff. des fois ñu dem seeti taalibe yi ak yu mel noonu des fois ñu dem ci prison yi des fois yu bari dañ koy def sax gars yi duñ ko duñ ko filmer wala duñ ko jël duñ ko médiatiser donc dañ koy def noonu rek ci suuf mais aussi ak yeneen projet yu bare ci côté social bi vraiment da bëgg naa ci yëngu bu baax a baax. ñu génn ci sa vie sociétale daal di wax ci carrière musicale. moom lan moo tax nga dem suivre voie wu wéy bu ma nee na sama papa day woy moo tax.
non bon peut-être que nekk na ci ñun parce que c'est dans le sang boo nee doomu Ndiouga Dieng rek dañuy foog ni da nga war a mën a way mais bu dee musique moom dem naa jàng ko waaw dem naa jàng ko moom. mais la moo tax nga taamu musique tax demoo defi nga doon def nga dem dooni médecin wala nga dem dooni maçon wala nga dooni leneen nga dem man woykat laa bëgg a doon lu tax loolu. ah mais yàlla loolu la ma nattoo ku ci nekk ak li la yàlla nattoo ku ci nekk ak sa destin li nga xamante ne loolu la lay digal mënoo ko échapper donc peut-être mënoon na bëggoon nañ nekk leneen parce que booy nekk xale da nga naan bëgg naa nekk joueur footballeur. Footballeur laa bëggoon nekk. commencé woon nga ci doon nga def ay petit camp yeeg yooyu noonu. bien sûr waaw bien sûr. ban poste nga daal di man excentré laa woon football droite. waaw. mais di séddale di xaajale lu garaaw. di football lu garaaw. lu doy waar ñi dem laaj ñu fa nekk. waaw boo demee nga laaj ñi ma fowandoo sama gars yi bon ñu ngi may seetaan ñu ngi may suivre xam nañ li may wax bu baax a baax aussi waaw football nañ fu ne làng nañ fa petit camp. mais kañ la deret yëngu daal nga ne man mii damay dugg dem yi. waaw way influence rek influence parce que tamit aussi environnement bi nga nekk bon sa papa buy def musique si des fois kër ga ay répétition dañ fay am sama mag Alpha Dieng moom dafa amoon benn groupe orchestre bu ñuy wax yoon bi groupe kër ga dañ fa noonu def ay répétition mën naa ne instrumentistes yi nga xamante ne musiciens yi nekkoon ci département de Rufisque yëpp dañ doon ñëw kër ga dañ doon fréquenter foofu dañ fa doon ñëw sax xam nga di fa nekk ay weer bon peut-être que loolu nga leen di gis chaque jour gars yi branché ngoonement bi ñu teg ataaya ji fii ñi taal guitare yi fii xam nga di jouer clavier day dem ba loolu daf lay influencer waaw man may ñëw nag di leen may nopp rek daaw ma woy daaw ma def dara mais dama doon ñëw xam nga di leen may nopp di déglu seen répétition di jàpp répertoire Alpha buy woy des fois may ànd ak moom di jàpp affaire yi ndànk-ndànk waaw bu ma demee toilette ba nag di sangu wala affaire yooyu ci lay woyantu ay woyam nag waaw di woyan li mu noon woy répétition ma di ko woyaat xam nga di ci toppaat bon affaire yi di la dugg ndànk des fois maire bi ay émission ay bébé Walf ak yu mel noonu daf ma noon woo ne ma Mohamed kaay woote ci émission bi xale yi ñooy woote xam nga bu ko defee bu ma wootee rek DJ yu wayloo ma quoi ne ma kooku la ma ne Mohamed Dieng mu ne Mohamed Dieng fan ngay wootee ak kan mooy sa papa ak kan mooy sa yaay mu ne ma kan mooy sa papa mu ne Ndiouga Dieng mu ne ma oh Mohamed tey dag ñuy weel xam nga maire bi nag loolu la ci noonu bëgg parce que xam na ne bu ma nee doomu Ndiouga Dieng rek dinañ ma wayloo waaw buñ ma wayloo rek temps boobu nag ma way morceau pa bi dee moo wóor di demee noonu ba bokk ci premier bébé émission bi ñu boole ma ci bébé yi quoi après DJ yu di ma invité xam nga may dem mën naa ne premier rajo bi ma njëkk a def DJ yu moo ma invité ma nekk ci kili nit booy nekk xam nga invité ma xam nga dem nag ba mu ne awoo Alpha ne ko foog nga créer leen benn single boo xamante ne man déjà dama koy def générique muy jàll sama émission ba pare ñoom damay man bu ma leen invité ñuy man di jàllale single boobu muy ndaw voilà. mais ba 2014 ci nga commencé dévoiler wu public bi. parce que ci nga génne sa ñaari single yi. avant ngay dem 2019 di génn 2017 du moins di génne sa premier album. déjà ci ñaari single yooyu la ñuy waxtaanee. naka nga ko bindee inspiration yow yaa ko bindal sa bopp mbala dañ la jàppale Alpha moo la jàppale ak sa papa wala nu mu demee. waaw premier single bi ñu njëkk a def bi may expliqué ni dañuy coow xale yi boobu moo Alpha moo ko defam waaye nag ba ci caat love source de vie ak li nga ma jaral yooyu yëpp ainsi de suite yooyu yëpp man maa ko composé. voilà. sa source d'inspiration da ngay toog rek soo yëgee ñëw noonu bala da ngay gis benn fee nga ne noonu lii moom xaaral ma woy ci. waaw loolu la waaw. da ngay gis li nga xamante ni loolu la ñuy dund loolu la société bi di dund aussi soriwul sa entourage gars yi nga nekkal li ñuy dund ci loolu ngay mën a sukkandiku ak li ngay dund yow man ko def waay. mais en dehors musique bi ngay def moom moo tax mooy lan ngay liggéey. musique. non en dehors activité musicale xanaa am na leneen looy def. wala musique rek yow musique ngay dundee. musique laay dund musique laay def et que musique métier la. te amul métier bu ko gën a fiir amul métier bu ko gën a fiir amul tamit man gisuma ne am na métier bu gën a noble musique
parce que musique moom wax dëgg yàlla moo la mën a présenter àdduna bi yépp li des ci ngoon gi musique rek moo am audience boobu pour man ak xanaa football ak yeneen mais bu weesoo teg naa ko ci suuf parce que tamit musique bi ëpp na ko doole nag fi mu ne est-ce que am naa tànk yu ma footballee sax. ba tey dañuy des ci musique bi daal di waxtaanee sa premier album bi nga def nga xamante ne 12 titres la. préparation album bi naka la demee woon sa papa moo la ci doon jàppale mbala Alpha naka nga ko préparé. waaw may fàttaliku bi ñuy waree def premier album langue gi bi ñu koy waree enregistré dafa fekk paa bi nag dafa feebaral. Bien vrai que nag waajoon na ko lool xam nga amoon na yéene côté lii daan nañ ci liggéey sax ci côté yenn textes yi daan nañ ci waxtaan bon muy corriger mais yàlla dafa def nag bi ñu waree enregistrer morceau yi dafa fekkoon mu nekkoon hôpital feebar mën naa ne benn morceau rek la ci assisté bi ñu koy enregistrer mooy li nga ma jaral te single boobu moo fàttali ko moom moo njëkk a génn moom lañ njëkk a lancé ak Prince Art bon mais bi ñuy def langue gi boobu fekk na mu tëdd feebar maa ngi fàttaliku sax benn jour bi ma ñëwee fekk hôpital mu ne ma moomu maa ngi déglu langue gi sa yaay mi ngi ma koy tegal mais bii dafa jàll bii moom dafay dox quoi bii moom ça marche te di nga ci xam dara incha allah dina yegg sax foo xamante ne yow foogewoo ko woon ma ne ko bon pa mu ne ma ne ko nag war nga gaaw jóg nag xam nga bu ko defee yeneen yi nga mën a ñëw assister ko studio ndeysaan yal na ko yàlla yërëm woyofal suuf ci kawam yokk ay leeram taasuñu ci barkeem vraiment ma amoon yéene lool nag wax dëgg yàlla mu fekke ko ndax lépp moom la waaw liggéey bi yépp moom la vraiment ñun bëggul woon lu dul njaboot di dox ci njaboot man maa ko mënoon a yàggal fépp waaw man moom fu ma naan jëm dafay ànd ak man donc saa yoo ma fekkee maa ngi woon ci wetam aussi mu jege woon ma lool donc vraiment bi may def album bi manqué woon na ma trop waaw maa ngi fàttali ko daf ma manqué woon trop ba dañ ma ko noonu sax waa après bon xawoon na perturbé tuuti mais alhamdulilah yàlla def génn nañ ci voilà. mais bii sorti album bi bi album bi di génn fekk na mu génn àddina. waaw léegi lan moo tax amul morceau boo ci rendre hommage dafa fekk ñu préparé son yi ba pare wala. dafa fekkoon boobu ñu def album bi ba bouclé. defoon nañ bu bouclé bon yàllay def avant album bi di génne noonu rek mu génne àdduna. mais nag booba buñ ko bëggoon defal hommage am mënuñu ko woon parce que amuñu woon force bi voilà booba amuñu woon force bi mais mu ngi noonu voilà daf ñu affecté bu baax a baax waaye mooy album langue gi tey jii am na ci album langue bi am na benn son boo xamante ne yaa nga tuddee macha allah. ñu dellu si tuuti ci album bi macha allah mu mel ni benn message boo ci lancé di dëgmal mën nga dellu si tuuti ci lan nga doon wax ci macha allah. waaw maa ngi naan soo dee ndaw ne lépp lay soxla jinneek rab seytaane dawut ci lay jiitu sa nafsu yow di la manipuler te soo sàgganee rek ñu sànk lay nga toll ci wut bunta boo fëgg mu dëgër lool waaw ndikite cat su reyul moom dafay sebal macha allah ne leen ko macha allah nee naa la macha allah voilà mu ngi noonu mu mel ni loolu léemaay la mu nekk morceau boo xamante ne aussi am na sama benn xarit boo xam ne nee na ma heure buy liggéey bu duggee ci bureau macha allah lay du teg balaa muy commencer balaa muy def dara dafay teg macha allah ba mu jeex mu doog a commencer. et que am na solo voilà léemaay la pour jeunes yëpp parce que jeunes yëpp lay waxal. man gis naa fi ndaw lu tabax kër ba mu yegg te dëkku ci teel a sotti rek laay ragal ma dellu gis ko am ba yàgg mu ñàkk ndax xam sax li may yóotu bu yegsee dinaa ko fekke te boo seetee ba ca biir cat dafa jiitu lool ca seeni mbir nekke làmmiñ jugul garab sax asama ak nit bon macha allah. macha allah léegi bu ñu jógee ci macha allah dañuy ñëw ci sa deuxième album bi. yaa ngi ko génnee yaa ngi premier album bi nekk 2017. deuxième album bi nekk 2019. muy 2 ans d'écart. D'abord balaa ñu ñëw ci loolu dañuy wax sa collaboration ak maison de production bi di Prince Art. sa ànd ak ñoom naka la demee woon.
waaw Prince Art ak Momo Dieng li ma koy waxee rek c'est une famille. ay famille la sumay waajur lañ sumay waajur lañ suma lépp lañ parce que tamit aussi dénkaane dafa fort te ki la wóolu moom ba ñëw ne la jox la doomam ne la yow rek laa ci wóolu ma ci kenn parce que sama papa aussi mën naa ne ak suma papa Youssou Ndour loolu histoire la lu yàgg la donc dafa dem sax ba ñaari famille yi benn lañ donc ma ne nag way laay def mu ne ma man de xam naa ne man aw ma jot paa bi loolu la ma doon wax du ma toog sax Sénégal lu bëri ndax dañ doon tourner rek te nag wax dëgg yàlla bu ma lay te bu mooy génne bëgg naa la teg ci ay loxo yu wóor ne ma nag ñenn rek laa gis Prince Art rek laa la mën a jox te mu jox la sa yaay Ngoné ak Ibrahima ñu gérer la ñooñu rek laa gis ne daal bu ma la gérer sa carrière ak li nga bëgg ak fi nga bëgg a accéder man wóolu naa leen ci voilà boobu ba tey nag ma toog déggal leen comme famille comme ay waajur parce que tamit dañ may conseiller comme doom boo fekkoon tey Ngoné bu ma tegoon fii di ma yedd fii day mel ni bon mu ngi noonu damay mel ni xale boobu toog ne nee mu digg a déglu bon Ibrahima même chose bon comme ay waajur lañ ci man bon dama leen di déglu ci côté yëpp seen conseil sax may dàqal des fois leneen mu toogee di ma wax wala di ma wax nan laa war a def bon ñu am yaakaar lool ci man nag am yaakaar ci man te yaakaar boobu yàlla bu mu tas voilà. boo gisee ma laaj la nga dellu soit seen loolu parce que ni nga expliqué dafa mel ni famille la. est-ce que famille boobu ngeen nekk moo tax parce que seetlu nañ ni artistes yi nekk Prince Art. bu ñu génnee cassette. dina def au minimum 4 ans balaa ñuy génneewaat beneen cassette yu ci bëri. mais yow da nga def 2 ans ñu génne la beneen album lu waral loolu. da nga mën woy wala liñ la dénk. waaw du loolu sax du loolu ndax fii artistes yi fi nekk ñëpp ay ndaanaan lañ macha allah. Prince Art artistes yi ñu yor yëpp vraiment ay ndaanaan lañ wax dëgg yàlla mais nag bon peut-être que ñun dañuy liggéey rek parce que dañuy liggéey bu ñu liggéey premier album bi fekkoon na sax ñuy travailler deuxième album parce que mën naa ne liggéey bu yàgg la boo xamante ne ñu ngi ko doon def underground ci suuf déjà tàmmoon nañ di def ay live di def ay première partie répertoire bii nga xamante ne moom la ñuy présenter public bi yëpp lu ñu wayoon la dañu woyoon la mais bon amuñu woon chance génne ko nit ñi déglu ko moom la ñuy génne nag moo tax aussi bon li ñu composé woon arrangé ko dañuy ñëw présenter ko Ibrahima. lu tax 2 ans yi. waaw mais 2 ans yi pour man sax bari na ci xale bari na ci xale boo xamante ne chaque jour yaa ngi xalaat di xelli aussi ay jeunes lañ war nañ normalement chaque année wala chaque 6 mois ñu def. album présenté ko Sénégalais yi pourquoi pas negam sama ñoom papa Youssou Ndour ñooy benn année ñu def ci 4 album wala ñu def ci 3 album ñun nag jeunes yi nag wax dëgg yàlla bu ñu toogee 5 ans wala toog 6 ans bari na voilà. ndax gisaguñu featuring entre Momo ak Pape Diouf comme yéen a bokk même label. yaa ngi nii xam nga bëgg nga ko xam nga yow bëgg nga ko déjà. damay laajte lan moo tax gisaguñu featuring yéen ñaar. mais xam nga déjà bëgg nga ko mu ngi nekk sa xel. te noonu la nekkee ci xelu Sénégalais yépp dañ koy togg ba mu ñor la ilaha illallah buñ yéen famille ñu bari ñu toog di ko xaar mu ngi noonu da ngeen naan dañu koy togg ñoro mais c'est ça xam nga loolu lu mu gën a liñ naan mbir mi reeru mool la rek guddee du ko teree neex heure bu ñëwee xam naa ne dafay neex Sénégalais yi moo tax tamit ñu ngi ciy liggéey loolu moom tout est possible. ba tey ci duo yaa ngi def duo ak Wally Seck mu doon duo bu neex. Sénégalais yëpp apprécié ko ngeen rendre ci hommage sa papa. d'abord seen collaboration naka la demee dafa ñëw ci yow ne la dama bëgg ñu def hommage. naka la demee. waaw bu dul dara Wally c'est un frère bon mbokk gi moo jiitu moo lal yëpp bon ma koy nuyu bu baax aussi vraiment di kontaan lool ci geste bi nga defee ne bi nga xamante ne def na ko mu nekk lu rëy geste bu noble. parce que tamit aussi c'est un artiste boo xamante ne Sénégal xam nañ ko. àdduna xam nañ ko muy def album nag jël benn morceau ku ne xam ne album wax dëgg yàlla boo ci woyee benn nit sax
vraiment dafa war a nekk loo xamante ne xam nga daf or la pour man rawati parce que dafa metti rawatina nag nga jël benn morceau la ne da nga koy déjee ki nga xamante ne monument la woon et que aussi mën naa ne légende la ci musique sénégalaise muy El Hadj Ndiouga Dieng nekk papaam comme ni Thione Ballago nekkee sunu papa rek mu rendre ko ci hommage loolu dafa nekk lu rëy parce que dafa ma woo téléphone dama frère damay def album te album bi non seulement bëgg naa nga ñëw wax dëgg yàlla on est des frères nga jàpp ci bu baax waaw xeebuma dara mais nag bëgg naa rendre suma papa Ndiouga Dieng hommage ma ne ko wax dëgg yàlla def nga lu rëy loolu boo ko defee def lu rëy def aussi lala war nga xam ko it parce que tamit des fois nit dina xam dara sax xam ni ko te du ko def mais mu xam ko aussi def ko mu nekk loo xamante ne bi mu ko defee waxuma Sénégal sax mais famille bi dañu kontaan noonu la ko public bi gisee mën naa ne morceau boobu bokk na ci morceau yi ñu gën a apprécier ci album bi donc mu nekk lu neex ñu def duo de feu waaw. mais est-ce que bi ngeen di préparer morceau bi neex yomboon na ci yow parce que ku dégg ni ngay waxee c'est pas sori woon la ci yow. donc di ko rendre hommage est-ce que yomboon na préparation. mais c'était facile parce que fekkoon na man déjà commencé woon naa di bind. ci ay textes ak na laa ko war a woye mais dama ne bon peut-être que foofu lañ ko war a woye peut-être que man ak Wally ñoo waroon def duo bi noonu la waroon demee ma jaare fa paroles yi ñu waroon utiliser fa léegi li ñu def ko ci woy bi ñu boole ko mu nekk crème c'est ça. ci biir woy bi yaa ngi ko naan Wally Seck faramaareen nga benn yoon. di ko tooñ waaw faramaareen laa ñaari yoon. waaw. expliquer loolu. waaw faramaareen nga benn yoon faramaareen ñaari yoon bon sama côté papa ak sama côté yaay yëpp dañ fa bokk. waaw dañ fa bokk waaw dañ fa bokk ñaari yoon moo tax ma ne ko faramaareen benn yoon faramaareen ñaari yoon. parce que sama papa ak sama yaay ay cousine lañ. cousine lañ donc ñaari côté yëpp dama fa bokk. kon daal mën nañu wax ne rivalité yi faral di gis ci artistes yi. parce que faramaareen maareen dëkk la. faramaam la donc tàggee la ñu jël nag def faramaareen voilà mu def faramaareen slogan xam nga ñu bëri dañu gis slogan bi mais li ci ginnaaw ak fa mu jógee voilà moo tax mu wax loolu maareen la maareen mooy dëkk bi voilà fara mooy maam kon tekkil nga ñu la mooy faramaareen kon mën nañ jàpp ne yow ak Wally Seck rivalité yi ñuy faral di gis ci artistes yi du leen daal waaw noonu la parce que tamit liñ naan xam naa rivalité dafay nekk ci fans yi mais du nekk ci ñun artistes yi parce que ñun amuñu problème boobu mais fans yi moom ku ne dina xëcc sa boor ku ne dina ne fii laa far mais na nekk dafay nekk concurrence boo xam ne bu loyal lay nekk boo xamante ne li ñuy musique pour man moo leen di neex kii di xëcc fii mais ñépp benn lañ parce que boo gisee ñi bëgg Momo dañuy bëgg Wally ñi bëgg Wally dañuy bëgg Momo dañuy bëgg Pape Diouf dañuy bëgg keneen ak keneen boo seetee ba ci biir ñépp benn la public bi benn la amul différence ñiy seetaani kii pour man ñooy seetaani ka ca des voilà donc ñun artistes yi ñun xam nañ loolu et que comprendre nañ ko c'est ça. kon daal demoo benn mentalité rivalité entre yow ak sa yeneen moromu artistes yi nekk fii. ah non non jàmm lañ seq dañuy déggante ñoom ñëpp dañuy déggante téléphone tooñante. ka foore ñu ñëw ci Cey Lii mu nekk album 11 titres. d'abord préparation album bi naka la demee woon. waaw préparation bi bii nag mën naa ne bon peut-être que album langue gi moom one way la woon one way mooy benn jour dañ ñëw tracé benn ligne def morceau yu bari mais bii nag xaw nañ jël suñu temps tuuti bon peut-être dafay def ay mois rek lay def ñu génne ko parce que li tax mu def loolu tamit bëggoon nañ indi tamit beneen style def beneen génne feneen bëggoon nañ fël feneen quoi parce que tamit album de confirmation la parce que boo defee benn ñëpp ne waaw deuxième bi ñëpp dañ koy xaar ñëpp dañ naan saa yi nag ñu ngi xaar nag bële daf ko tandus parce que gars yi dañuy wax loolu ça est-ce que tandusul bële dafa mel ni da koo tandus de kon xaaral ñu xaar ko moo tax aussi xaw nañ jël suñu temps
liggéey ko côté texte yi musique bi bon composition yi xool lan moo xew ak sunu jamono fi mu ne lan lañ soxla bon ak actualité voilà thème yi nga wax thème d'actualité yi li nga xamante ne moo xew ci société bi nga wax ci loolu moo tax mu xaw a jël temps tuuti aussi boo dégloo album bi di nga xam ne bon cey li jaroon na ko. ñu ci album bi am na ci benn morceau bu ñuy wax Dang Seere. ban thème nga bëggoon a aborder ci Dang Seere ak ban message nga ci bëggoon lancer. waaw Dang Seere mën naa ne dama doon toog di ko fooy kër ga ego mën naa ne ego trip la. bu dee boo demee ci rap bi dañ ko tuddee ak ego trip. ego trip lañ koy wax aussi parce que maa ngi naan ki la jiit ci néeg bu lëndëm moo lay wax fa ngay toog. ba lépp lu may def su baaxee yéen a ko teewee mooy Ndobine Band staff ak Ndobine Groove staff ak Ndobine Groove bon. orchestre ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw. background bi donc man ñooñu laa doon waxal parce que tamit aussi bon yàlla dafa ma nekk jeune nekk xale ñoom ñi ma entouré yëpp ñoom ñoo ma mag su may mag lañ su may frère lañ mën naa ne maa ci gën a nekk xale. donc moo tax ma ne ki la jiit ci néeg bu lëndëm moo lay wax fa ngay toogee donc man mënuma def lu ñu ma gënul xam parce que bu dee benn at sax ku la ci magee benn at sax moo la jiitu ci at donc bu la nee defal lii bon jaaral foofu lu mu metti metti nag c'est ça ñoom loolu lan lañ ma laaj muy liggéey kese muy chaque jour ma nekk ci ba li nga xamante ne mooy sunu gént mooy sunu rêve ñu mën ko réaliser. mu gën a seere ci Dang Seere. Dang Seere comme par exemple li ma bëgg a wax foofu mooy bouclier. teg bouclier xam nga bouclier moom bu xasee ba dëgër ba taxaw kenn mënu ko percer. maanaam Dang Seere mooy li nga xamante ne mooy dëgëral moomoo. mooy dëgëral moomoo mooy doole moomoo. tey ji ñoom bu ñu nekkee pat. Dang Seere ba kenn mënu leen percer parce que ñoom ku leen jàll yegg ci si man. ku leen jàll ci man lay yegg donc moo tax ma ne affaire de Dang Seere lu kenn mënul percer fexe leen ba bu leen kenn percer parce que ku ma percer ci man lay yegg bu leen kenn percer wul nag man keeruma dara voilà. ñu ñëw ci Ndobine. d'abord sens Ndobine parce que son boobu yaa ngi ci wax ci début son bi yaa ngi ci expliquer lu mel ni comme genre affaire de rap affaire de animaux lan mooy Ndobine d'abord. waa Ndobine picc la picc la comme ni ko ñëpp xamee mais nag picc bu donnu naaw la waaw picc bu donnu naaw la comme man rek ni ma dondoo way xam nga dafa picc la parce que boo déggee sax wolof danaan picc Ndobine ramatu nag da cee naaw ndondoo donc loolu dafa leer. ci woy bi yaa ngi naan ku ñàngoor di sa maam sa maan sa baay soo góorgóorloo tuuti mën nga ëpp laxasaay. mën nga ëpp laxasaay di dem de waaw. nga bëgg wax foofu. ah ku sa papa di mécanicien sa yaay même chose ah mais boo góorgóorloo tamit mën ngaa nekk mécanicien professionnel. bon donc foofu laay waxe ku sa papa li mu nekk sa maam nekkoon ci wala leen ak leen ba wàcc ci yow donc loolu don lay nekk ci yow mais nag am na loo xamante ne yow yaa koy créer mooy yow yaay créer moomoo sa papa loolu la may wax yow yaay créer waaw man créer naa sama woy waaye nag yow yaay créer sa woyu doom. parce que yaa ngi wax ci woy bi ci début bi naan safara mënul ànd ak ndox da koy fay. da koy fay waaye mën naa ànd ak ngelaw. safara mën naa ànd ak ngelaw da koy boyal ba mu boy. waaye da fekk. te sax ka war a doon taal ba. waaw suy boy nag war naa fekk ngay saxaar. ban message nga bëgg a lancer foofu. mënul nekk safara ak jaasi safara mënul ànd ak ndox déedéet da koy fay waaye mën naa nekk safara ngelaw akay safara mën naa ànd ak ngelaw li da koy boyal ba mu boy te sax ka war a doonu taal ba nag suy boy war naa fekk ngay saxaar man daw ma ci bañ ma ci dara Ndobine la ma yàlla booleel ma jël. ban message nga bëgg a wax ci expression boobu. waaw compatibilité dafay am. day am ba ci yow ak sa borom kër. parce que tamit foog ngeen compatible. du damay woy benn affaire dama koy yemale ci man. mais dafay yaatu.
mën nga ko interpréter lu neexee lu la neex bon Ndobin nag damay ànd ak Ndobin Groove bi sama orchestre ñu yàgg nag ànd ak man wax dëgg yàlla di raam peut-être que boo ma yàggee fréquenté boo gisee Momo tey da nga naan man lii bettu ma parce que ñoom dañ ma yàgg gëm yàgg nekk sama ginnaaw ñuy def ay première partie di soox fu ne ñu dem fa fu ñu dégg ne war nañ fa mën a dem jouer sax bon ñu dem démarcher ko jouer ñu gëm ma nag waaw ñu gëm ma te boo xoolee ñoom ñëpp c'est des musiciens professionnels tey jii àdduna yëpp xam nañ leen donc ñu nekk sama ginnaaw boot ma di ma jàppale di puus moo tax ma ne mënul nekk safara ak caas ndax safara mënul ànd ak ndox da koy fay waaye nag mën naa nekk safara ak ngelaw safara mën naa ànd ak ngelaw da koy bëyal ba mu bëy la preuve lépp lu ma woy ñoo ko musique sama premier album ñoo ko def seetuma benn requin ñoom Ndobin Band Ndobin Groove ñoo ko def deuxième album bi même chose donc li may ñaan yàlla moo waaye nag ka war a doonu taal ba nag suy boy war naa fekk ngay saxaar waaye loolu wala fa ko wax ko war a doonu taal mais bu taal bi di boy war naa fekk ngay saxaar kon daal luñ la jàppale waaw boo ci deful sa pas-pas du dem voilà donc ku nekk ci yoon la ñu mën a yóbbaale voilà ñu ñëw ci live bi dafa mel ni da nga doon jéebaane lu ñaaw yi am suñu dëkk bi léegi wala bokk waaw mu ngi koy woowee les maux de la société c'est ça waaw les faits li nga xamante ne gars yi dañ koy dund et que ñoom mënuñu ko waxal seen bopp te sonal na leen mënuñu ko wax bon lu ci mel ni tey jii maa ngi naan Iblis moo taxawal nguuram jël nandite def ko buuram sànni mbaal xamba taal di ñëw di buumam am ñu ko topp ngir alal ñi le nag bëgg a siiw ñi taxawee tóob ñi baal ñi le mën a biiw waajur yenn yi gëm ndax dundee xaalisu mbaraan mi noo booy këmm xel bu gàtt la su ma nelee sunu xel yee paan ay magum jëmm pressionné def lu leen neex taxaw nañ ndumbelaan jiñ ko ndumbelaan aada ay xërëm ñii di sàcc ay xale di leen sànk donc loolu voilà loolu c'est des thèmes d'actualité li nga xamante ne moom la nit ñi di dund mënuñu koo waxal seen bopp fële maa ngi naan ay charlatan nga bu petaaw doomu satan rey loola taaw perte sa temps te sa gannaaw god di ñu fiil god mooy yàlla pédophile siif kil dafa xaw a spécial par rapport ak ni nga xamee woon nga koy woo yow yaa ko xalaatee noonu bala sa liggéeyu staff la non loolu way bu ñu liggéey la parce que tamit bon déjà bind bi dafay mel ni dañ ko bind comme rappeur comme rap donc moo tax mu xaw a jaaxal nit ñi tuuti booy xool album bi nekk na morceau bi nga xamante ne gën dafa bett nit ñi beneen style voilà c'est ça musique la ñuy def musique moom boo ci nekkee doo bàyyi dara pour man war nga yëngu ci côté yëpp waaw waroo bàyyi dara mais dama rap li ma def rap la di parce que ku lay wax ay ego trip donc kooku mën naa ne bindin la rek parce que bu rap la ay rime ñu kay noonu la ñuy def di rimer seen morceau yi affaire yooyu ñun mën nañ ko def mais kan moo ko way damay laajte rek bëri na artistes yoo xamante ne dañ leen di bindal jox leen ñu way dama laaj rappeur yi ñoom ñëpp laa lancé kii ñoom ñëpp damay ñoom Dip ñoom Canabasse ñoom Amzo Dollar ay ñoom Ngaaka Blindé ñoom ñëpp bu ma limee rek damay juum non mënuñu ma de maa wax li kon naa yow moom ci mbalax seen kaw laa jëm mais am na benn tendance bu ñuy faral di gis muy afrobeat bi yaa ngi ci préparé pour dugg ci mbala yow da ngay des ci mbalax bi rek afrobeat Chéri Coco remix bi afrobeat la boo ko dégloo afrobeat la bon dem nañ voyagé nañ dem nañ Naija wane na ñoom li ñuy def aussi ñun mën nañ ko mais dañ koy def tamit ci sunu façon ci sunu culture du ñu bàyyi sunu culture parce que booy xool Chéri Coco mbalax bi sax début bi ak ci digg bi def nañ benn variation boo xamante ne dafa dem Naija dafa dugg foofu ñu wan leen ne ñun mën nañ ko mbalax ñoom li ñuy musique ñun mën nañ ko mbalax
voilà c'est ça. loolu moo taxoon daal. Voilà. mais ca bi ngay def sa lancement album bi sa yaram moo tàngoon wala da nga jékki saa rek ne man je suis le Youssou Ndour de ma génération foo ko teg. waaw dawuma ko dama gis loolu. fan nga ko teg mais fu leer dama xam ne ndaw laa te maa ngi liggéey te maa ngi ci yoon bi parce que tamit waxuma ko rek mais dama ne sénégalais yi dinañ ci xam dara donc joxuma leen diir dama ne dinañ ci xam dara bu ñu yàlla mais ñu gudd fan ànd ak wér ñoom dinañ xam ne li ma wax noonu am na fu ma ko teg défi la maanaam du ku défi. xam Youssou Ndour xam li mu def au niveau national et international boo toogee ne je suis le Youssou Ndour de ma génération ndax mën nañu xaar fa Youssou Ndour jaar moom moo jaar fa wala mu romb ko rek c'est une référence moo tax ma wax loolu waaw foofu rek nga ko jëlee référence la et que waajur la donc conseil am ci man ak lépp lu mu mën a doon moo tax tey ji ma mën a taxaw wax loolu c'est parce que liggéey bi nga xamante ne moom lay def man chaque jour lim ma conseillé ak lim ma wax ci loolu rek laay topp te fi ma ko teg su ma ko teggiwul incha allah yaay doon Youssou Ndour sa génération dafa leer trop. ba tey sa diggante ak Youssou Ndour yaa ngi expliqué keroog tam ci lancement album bi ne Youssou Ndour da lay bëggee. waaw du bëgg c'est normal parce que boo amee sa doom tamit non daf may déglu laa wax daf may déglu bu baax te du ma génne dara te dégluwu ko waaw bu ma génnee dara dafay jaar ci moom ba pare déjà am na yu bëri yoo xamante ne mooy def choix am mu naan morceau bi nañ ko vidéo bii nañ ko def lii moomoo fii na sol lii na def lii bu mu takk verre wala bu mu takk lii donc teggul dafay participer ci sama carrière bu baax a baax a baax a baax a baax donc moo tax aussi man tamit ma bëgg ko rek man dama ko bëgg. moo tax nga bëgg ko. voilà moom moo dama invité samedi bële passé rakku Adji Ouza ñu koy wax Diarita. ma laaj ko kan mooy sa musicien ci Sénégal. mu ne Momo moo may daaneel. yow lan ngay yëg bu fekkee ne artiste boo xamante ne dafa toog bàyyi fi papaam bàyyi fi magam ne yow yaa koy daaneel ci musique bi lan nga koy tontu. loolu dafa rëy loolu dafa rëy parce que juddoo na ci famille bi nga xamante ne wax dëgg yàlla famille star la parce que sunu papa Ouza àdduna xam nañ ko vraiment magam aussi di Adji Ouza moom it noonu la mel ci man moom aussi noonu la mel ci man waaw vraiment du def dara te woowu ma amul album bu mu dul def te woowul Momo bon nekk Momo man kat damay def lii ak lii ndeysaan dafa baax professeur sax la may woowe professeur ma ne ko bu ma woowee professeur gis nga yow da nga may nax ndeysaan xam nga ñu nekk ñu baax ñoo xamante ne xol vraiment dañu ñàkk ki ñaan famille boobu dañu ñàkk ki ñaan macha allah Diarita aussi maa ngi koy suivre mu nekk sama sœur ma koy ñaanal aussi yàlla defal ko succès bu rëy macha allah ndax tamit fi mu juddoo ak fa mu bokk war naa mën a way nag war naa mën a way te déglu naa ko macha allah elle a une très belle voix bi nice na te xam naa ne bu toppee magam rek waxuma la Père Ouza mais magam ba mu teg ko ci yoon incha allah bu soobee yàlla sénégalais yi dinañ ko dégg àdduna dinañ ko dégg. Diarita moom nee na yow yaa koy daaneel. mais yow kan moo lay daaneel ci musique bi. musique bi kan moo may daaneel. non man nag. waaw bon man musique bu neex moo may daaneel parce que bu dul musicien sax mais mélomane la waaw musique bu neex ak way yu neex loolu rek moo may daaneel donc ñëpp laay déglu waaw ñëpp laay déglu vraiment. moom nag amagul jabar. amagul jabar. lu may xaar. bon sama producteur nee na ma bàyyi ba ci kanam nee na ma bàyyi ba indil ko disque d'or ngay xaar après mu takkal ma jabar waaw léegi balaa ñuy tëj émission bi da ngay xool ci album bi wala d'abord nga wax ci promotion album bi. ñu waajal loolu ci émission bi. waaw album bi. lan ngeen di waajal ak album bi. waaw am na ay événement yi nga xamante ne teg nañ ko bu ci mel ni déjà le 6 avril bi ñu ngi war a dem Diourbel. ci théâtre de verdure ba ñu ngi war a def le 13 avril tamit ñu ngi war a def stade bu Bargny comme ni ñu koy defee chaque année le 15 juin aussi bon
ñu ngi war a def CICES war nañ def CICES Esplanade bi le 15 juin war nañ dem tamit le 20-21 Paris pour festival bi nga xamante ne moom la doomu Jolof ak Prince Art def foofu war nañ dem foofu ci festival bu mag boobu donc am na ay événements yu bëri yoo xamante ne la CICES wala da ngaa déggoo ma. maa gën a xam ne CICES moo ëpp grand théâtre. déggoo ma de xam nga grand théâtre 1800 places la mais CICES àll langue la xam nga langue goo xamante ne seetaan nga CICES yow. mooy fa Youssou Ndour di tëgg di ko. waaw donc foofu lañ jëm. mais programme bi ndax grand théâtre bokk na ci. bu ñu paree CICES dinañ def grand théâtre incha allah. léegi may ñu benn a cappella chanson ñu tëj émission bi. Darling, yaay sama koko bànneex jaral nga ma boot romantiku jaani saman man de jaral nga ma lu ne jaral nga ma ko pétrole wanu taal di jëf-jëfi Crazy man de jaral nga ma lu ne ay ni siri koko bànneex Cause you are my lightness, and without you, baby, I got in this wow, the sickness. Cause you are my sunshine, my love doctor together, I never mind. Please don't take your love away from me, baby. Sans toi dans ma vie, je n'ai aucune envie de vivre mes envies. Sans toi dans ma vie, je vais m'enfuir pour toujours loin d'ici. Come on with me, my baby. Reviens-moi, ma chérie. Come on with me, my baby. Reviens-moi, ma chérie. Sulu yaay baay, xarit yi mbokk yi ma wër. Sama dunya man na soof mel ni li ma bëgg dañ koy jaay. Aw ma li may laaj man mbëggee na bari doole li wóor la ma kole chéri ko bëggee doo bari doole daloon na samay waajur ak ñeneen kole chéri ko bëggee doo bari doole c'est tout le président ak borom mi garaat kole chéri ko bëggee na bari doole daloon na samay morom ak ñeneen ñu dul ñoom kole chéri kay ci bëggee na bari doole seetul waaso ak juddu buri daal kole chéri mbëggee na bari doole daloon na samay waajur ak ñeneen ñu dul ñoom ku nekk ak sa histoire ci mbëggeel capitaine u borom bëggee na bari doole seetul général ak borom mi gànnaaw man gis naa ñaar ñu bëggante soxna Aïcha bébé Makalu ci mbëggeel kole bëggee na bari doole seetul général ak borom mi gànnaaw kay ci lii
macha allah neex na lool mais Momo dama lay poser 2 questions rek. xam nga ne corde ba dagg na. amul problème xoolal li nga fi dafa rëy 2 questions rek laa lay poser. am na titre bu ñuy wax Kaay ñu juboo ban position la nekk ci sa premier album. Kaay ñu juboo ban titre la ban position la nekk. nga nekkoon ci sa premier album. position 4 la nekk. position 4 la nekk. ah am na morceau bu ñuy wax xarit sama ban position la nekk fii ci cey lii. xarit sama cey lii. waaw. Ndeye Fatou lii noo ko mën a defee. ah mais sa album la yaa ko def. album cey lii. yërëm ko. yërëm ko mu ngi nekk position 9. boobu jàpp nga ko. ah yoole mu ngi nekk 3e position. waa mbokk yi yéen a ko gisandoo Momo maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ci dalal bi ñu dalal fii nii di sant sa staff itam ngir yombal gi ñu yombalal suñu daje ak yow. lii mooy li leen andiloon seen émission découverte ñuy am yaakaar ni li Momo def neex na leen waxtaan bi ñu fi waxtaan itam di ngeen ci jëlee lu bare ñu ngi leen di dox dig daje beneen samedi ak yeneen daanaan d'ici là portez-vous bien.